sëdya bi imaanin ci gëm yàlla ga topp gi buñ demee foofa alxaq naa ñu yégal bi im ci ñoom duriyatum seen doom ya wa ma alatnaahum duñ leen wàññil nag min amalim seen jëf min cheyin ci dara kullu imrin bépp nit nag rahinun ku ñu tayle la bi maa kasaba ci na mu fàggude wa am dadnaahum tëbb nañ leen mooy ñu doon leen bi faakiyatin ci foytéef wa laxmin aku yàpp mi maa ci lépp loo xam ne yashtawoona danañu foytu ko di ko bëgg yatanaasaxoona ñu ngi jottali wante ka xëccoo fiyaa ci aljanna kii jox kale kaasan kaas moom ba taamee lu ñuy naan ba lay tudd kaas la laxun den mboo sóor fiyaa di nekk ci kaas boobu wala tasimun du caageen bàkkaar de kenn du ko naan isam xel yàqu ba ngay mboo sóor wala ngay def bàkkaar de ndax du mandil kenn waya toofu dana wërale alim ci ñoom xilmaanun ay gune la mu ñeel leen xale yi ñooy seeni surga di leen sarwi kaanoom daanaka ñoom gune ya loolu woon warusu loolu la makk nu bu ñu nuggal de wa aqbala jublu na nag baadum leen na ci ñoom ala baadin ci ñenn ñi tasaaluuna ñuy laajante xaaloo ñu ne innaa ñu ndey ku naa nekku nañ ci àddina xablu njëkk balaa ñuy ñëw fii fi alinaa ci suñ ñoñ mushfiqiina di way tiit di way ragal de fa man na xéewal na laaw yàlla alinaa ci ñun wa waqaanaa musal nañu adaba sama mbugalam lakka mi innaa ñun ku naa nekku nañ min xablu ci jëkk nad'uuhu daanan ñaan yàlla di ko woo waaye ndeke innahu yàlla huwa moom albarru ndeke mooy aji baax ja arrahim yàlla mooy aji yërëm de nee na fa dakkir na nga fàttali na nga waare fa ma anta déet yow bi ni'mati rabbika ci sa xéwali borom bi mu la xéwal ba yónni la kooku moos du la bàyyi bi kaay ngay nekk bu xaaba wala majnuunin du caagin nga nekk kuñ jinneel de am yaquluun wala dañuy wax ne shaairun waykat la rek nañ xaar natarabbasu ñu muñandiku bi ci moom raybal manuuni xew-xewi jamono yi rek de xul waxal ne waaw tarabbasu muñ leen xaar leen fay nii man de maa ko ànd ak yéen mayit minal mutarabbisiina bokk naa ci ñi xaar ba xam fu ngeen di mujj yéen ma ngi discuter ak mushrikoona yi ci seen xel yu gàtt yeeg seen pas-pas yu yàqu yi mu ne am taamuruhum ndax digal na leen axlaamuhum seen xel ya bi haza ci jaamu dul yàlla am hum wala ñoom xawmun aw ni leen taaxoona ñu réer am yaquluun wala dañoo wax ne li tax toppuñu ko te xawalahoo sos na ko ba wax ko ballu fi nekk laa yuminoona moom dañoo gëmul rek de bu fekkee ne loolu la fal yaatoo nañu indi bon bi hadisin ci waxtaan mislihi wu mel ni alquran in kaanoon dem nekk nañ saadiqiina di way dëggu de nañu indi téere bu mel ni bii wala boog waxtaan wu mel ni alquran de am xuliqoo wala dañoo yaakaar ne bindeef na leen min gayri cheyin ci dul dara maanaam amul lenn benn cause bu tax ñu bind leen am hum wala ñoom alxaaliquun ñoo bind seen bopp am xalaqu wala ñoo bind seen bopp bu bindaale samawaati asamaan yi wala dëgg soo bal lu fi nekk loolu amut ñoom kay laa yoqinoona dañoo wóoluwut de wóoluwuñ yàlla de am indahum wala nekk na fi ñoom xazainu rabbika ndam bi sa borom am hum wala ñoom almusaytiroona ñoo di ñu xiir ñoo am kàttan de am lahum ndax ñeel na leen sulamun ay kerkeraan moo di escalier ñuy yéeg ca yastamiuuna ñuy déglu fii ci yëgg faliyaati fekkee loolu am na faliyaati na dikkee mustamiuum seen ki déglu ji woon bi sultaanin aw lay mu beneen bu daaji bir de am lahu wala ñeel na yàlla albanaatu doom yu jigéen yéen nag wala kum ñeel leen albanuuna yéen doom yu góor yi am wala yonent bi yow tasalum yaa leen laaj ajran yool ci topp gi fahum ñoom nag min maghramin ci fay loolu nga leen laaj muy imp beeg galat gi musqaloon ñu nekk ñu diisal loolu de am indahum wala nekk na fi ñoom alxaybu xam-xam yu faddu ya fahum ñoom yaktubuuna ñu bind ko moo tax ñu weddi la am yuriduun wala dañoo bëgg ci weddi gi kaydan am pexe bu fekkee loolu la fa la si ni nga xam ne kafaru weddi nañ moom ñoom almakki doona ñooy di way fexe de am lahum wala ñeel na ilaahun yàlla xayrullaahi lu ma yàlla mi bind subhaanallaahi sella ñeel na yàlla ma yushrikuun ci liñ koy bokkaale de wayn yaraw ndem gis nañ kisafan aw daggit min sama waaye ko ci asmaan saqitan muy aji rot boyit yaqulu ñu wax naan saabun aw niir la markumun wu ñu rankalee fadarhum bay leen xataa yulaaqoo ba ñu daje yow moom seen bés ba lasi bés bi nga xam ne fii ci bés ba yusaquuna la dee fi rey leen de ñu génne seen ruuxu de yow ma laa yugni
bés penc mooy bés boo xam ne du jëriñ anum ci ñoom kay dum seen pexe ma seen tus wala um den ñoom yun sorona def fi tere leen walis mbugalam yàlla ma de way ne li leen naka ñeel na ñi nga xam ne dala moo tooñ ne adaban mbugal doon daalika bu yées boobu walakin waaye aktarum gën jëbëri seen laa yàlla mun a xamu jëde wasbir muñal li xukmi rabbika atib sa borom fay naka yonent bi ayunina yaa ngi nekk ci suñu wattu de wa sabbih na ngay sellal bi am rabbika cant ak sa borom xiina taqumu waxtu way jóg ci ay nelaw wa min layli ak ci biir guddi gi fa sabbihu na nga julli mooy nga sellal yàlla wa dibaara nu joomi ak gannaaw boo xam ne biddi la suux nañ de idbaara nu joom mooy mujj a guddi ba biddi di suux ndax leer ak jant bi sooratu najmi saaru dalluñ Makka la wàccee bismillahi rahmaani rahim boo ko résumé da nga naan saar wi day saxal yónneeku yonent bi saar wi dafay saxal si dëggug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak it di dëgëral ne alquran ci yàlla la jógee saar wi dana wax ci xiram yi dana biral ne xiram yi daal ay tur la yoo xam ne amul ay turandoor yéena ko li ko tuddee rek waaye ismun bila musammayat dana wax ci zaatul qudsi li nga xam ne mooy jëmmi yàlla ji dana biral ay jeexitam ci am bi ci ni mu amee dana biral itam ay dëgg yoo xam ne ko jóg lislaam la yenn yaa ngi ci téere yu njëkk yi de léegi mu ngi tàmbali ci waxyu buur ne wa nañ mi géñ naa ci dëlluñ nañ moo maarufun ne nañu mooy suraya muy dëlluñ am na ñu ne mooy kawkabu zara am na ñu ne mooy alquran di wàcc ci yonent bi mooy nañ mu yépp xajaasi indi na ko wante tafsirul masuur daf ne war nañ mu géej naa ci biddiw isa hawa bu fekkee ba dem di suux lan la yàlla di géñ ne ma dalla réerut saaxibukum seen aji ànd ak yéen muy muhammad wa maa xawaate bewul de réerul de wa maa yantiqu du waxit anil hawaa ci banneexu bakkanam in huwa de li muy wax ilaa waxyu la yooxaa des na ko waayu yooxaa des na ko waayu de allamahu xamal na ko shadidul quwa koo xam naa ji tar ji kattan la doomi ratin koo xam ne borom ñoŋ ak xel mu ñoŋ moo xam ne du yàqu fastawaate mu yemoo huwa moom borom xel moomu di jibril bil ufuqi ma ngi ca gox ya ala ala yi di way kawe su ma dinaa topp mu jege fa tadalaate mu gën a jege fa kaana mu nekk qaaba qawsayni comme xal ak ñaari xocc yawa danaa wala mu gën koo jege jalaal dafa wax ne yonent bi jege na jibril ci rañaan mi ak yéeg gi ñu mel ni xala ak ñaari xocc ya xala ñaari cati bant bi nii ñu jegeñante nga xam ne ak buum moo leen lëkkee mu ne nii la yonent bi jege jibril ñu doon jàngal ne waroon naa gën a xóot loolu Mutawalli Sha'rawi ne loolu njumte la mu ne ndax guddi gi yépp Jibril amat buraaq moo ko tong mu yéeg moo ko naan wàccal moo ko naan jaaral fii kon guddi gi yépp ñu ànd Sha'rawi ne du am sens du am maana ñu wax ne yonent bi jege na Jibril comme xal ak ñaari xocc yi ndax ñoo ànd muy loolu amul maana wax jooju nag mu wax moom am na maana ndax ko ànd ak nit ñu ne jege nga ko comme xal ak ñaari xocc yi xaw ngaa mën a wax ne waxut loolu te yàlla du wax mukk te waxut te wax na kon dangaa xóotul li mu wax moo tax mu ne su ma danaa ki ñu doon jàngal dama def ne
watlu fi sha'nihi dana fatadalla laysa qurbal makkaani fafa maqaali mu ne na nga jàng ci dana fatadalla ne yonent bi lañ wax ne jege na yàlla waaye dafa fekk nag ne ba mu koy jege di ko jege kuy jege ak li ngay jege day nekk ci benn makkaan nga nekk ci benn makkaan nga jege ko waaye jege gi mu ko jege duhut qurbal makkaan du qurba zaman laysa qurbal makkaan mu ne loolu moo tax su ma danaa jege na yàlla fatadalla mu gën koo jege kon kenn ki jeexal na kenn ki ba kenn kee fa des fa kaana mu nekk qaaba qawsayni moo tax ba ñu waxee ne isra am na ci alquran amul mi'raaj ki ñu doon jàngal ne kay sooratu nañ mi kay mooy mi'raaj ndax su ma danaa fatadalla fa kaana nekk na qaaba qawsayni comme xalaat ñaari xocci fa addana wala lu ko gën a jege mooy jenn jëmm ji jeexal na jenn ji kon kenn ka nekk fa te loolu moo am ba léegi fa awxa foofa nag la waxyu ila abdi ci jaamam ba maa awxa lam ko waxyu maa kadaba newul jàng fenut alfuaadu xol ba maaraa lu mu gis yéen nag afa tumaarunahu ndax da ngeen koy sikk ak di weranteeg moom ala ma yaraa ci lu mu gis borom bayaan ne weranteeg nit ci li mu gis bokk ci am xel maa gis loolu werante mënatu ca am nag kon nag bi mu leen laajee ne afa tumaarunahu ala ma yara kon ñii weranteeg moom ci lim gis ñooñu seen xel yi am na lu ca nekk wala qad raahu gisaat na ko naslatan aw yoon uxra weneen ñu ne dañ ne yonent bi gis na jibril beneen yoon ñu ne déedéet gis na ko kay carañaan ma boromam wala qad raahu naslatan uxra waaye jalaal moom gis na jibril la wax inda sidratul muntaha loola bu fekkee ne ci waxu jalaal la mu ngi ci jublu ne gis jibril ci melokaanu dëgg-dëggam yonent bi ñaari yoon la ko def keroog bi alquran di wàcc ci moom ak keroog bi mu rañaanee moo tax mu ne la qad raahu naslatan uxra inda sidratul muntaha fa sidratul muntaha foofa la jibril yem boo gisee ñenn ñi ne gis na boromam sidratul muntaha dal di bay jalaal fale ndax moog jibril ñoo ànd ba sidratul muntaha jibril ne ko fii laay yem su ma romboo danaa lakk ci leer yi ni kawar di lakkee kon nag nan lay wax ne kon gis na jibril sidratul muntaha te ñoo ànd déedéet leneen li mu gis kay nga waxut de moo tax mu ne gis na ko inde sidratul muntaha inda nekk na foofu jannatul mawa aljanay tappuwaay is yaxsha bay dikkal sidrata déem ga sidratul muntaha mooy déem gi nga xam ne lépp lu jógee ci àddina fa lay yem lépp lu wàccee ci kaw itam foofa lay jaar maa yaxsha la koy dikkal keroog maa zaaxa jéngul albasaru gisu yonent bi keroog wa ma taxaate bewul de moom tiitul sax laqad raa gis na min ayati rabbi kawte boromam alkubra yedi way màgg foofa de afaraytum ndax du ngeen ma solo yéen waa Makka seen xiram yi allaata yàlla ne mooy allahu ñoom ñu jigéenal ko ne allaata wal uzza yàlla ne mooy azizu ñu jigéenal ko dal di ko xasru ne ko uzza wa manata yàlla ne mooy mënaanu ñoom it ñu dal di indi manaata jigéenal ko taalitatal uxra mooy ñettal yett yàlla ya léegi nag alakum ndax ñeel na leen adakaru doom yu góor ya wala wa ñeel yàlla al unsa doom yu jigéen ya tilka loolu isan boobale xismatun séddale la disa bu jàng de in hiya déet li ngeen di wax kay illa asmaun ay tur rekk la samaytumaa yéen a ko tudda antum yéen waa baawukum ak seen baay yi waaye ma anzallah wàccewut yàlla bi ay ci loolu min sultaani wenn lay in yettabiuna déet ñuy topp ila danna lu may njoorta wa ma tahwa ak la dana bëgg ko alaan fa suy bakkande wala xat jaaw dikkal na leen min rabbihim seen borom la huddaa njub am lil insaan ndax ñeel na nit maa tamanna li mu mébét wali la fa lilaay ñeel na yàlla alaxiratu alaxira wal ula ak adina wala alaxiratu lu mujj la wal ula ak lu jëkkale de wa kam min malakin bari na malaaka sax waxuma nit de ku yaakaar nit
yowmal qiyaama yóbbu la aljanna yaa ko perte ndax wa kam min malakin bari na malaaka sax ak li ñuy tedd li ñuy jege yàlla te mosu ñoom ma yàlla bari na malaaka fi samawaati ma ngi ci asamaan te bu la jéemoon rammu laa tuxni du jëriñ shafaatum seenam rammu cheyan dara illa min baadi an yaazana allah lu may gannaaw bu yàlla joxee ndigal ne demal wooyi diw mu génn safara li loolu nag li man yashaa ku ko neex la yàlla yi joxe ndigal ci moom wa yardaati mu gërëm ko de inna lazina naka ñi nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñu bil aaxirati ci àllaaxira ñoom de la yusammuuna ñooy tuddee al malaa'ikatu malaaka ya tasmiyatul unsa turi gune yi jigéen de wa maa lahum ñeeru leen bii ci loolu min ilmin amuñ ci benn xam-xam in yattabi'uuna den ñuy topp ila dann lu mooy njoorta wa inna dann naka njoorta laa yuxni du jëriñ min al xaq ci dëgg cheyan dara de faari dëddul amante wala ci koo xam ne dëddu na bañ a topp an dikrina ci suñu guwaar te mooy alquran walam yurid te namut ila xayaat dunya lu muy àddina dalika loolu mablagu mooy seen jotuwaay min al ilmi ci xam-xam seen xam-xam foofu la mën a tollu de inna rabbaka naka sa borom huwa moom aalamu moo xam bi man dalla ci ku réer na an sabili walis aw yoonam huwa yàlla aalamu moo xam bi ma nee te daa ci ko jum na walillaahi ñeel na yàlla maa fi samawaati ci asamaan wa maa fil ardi ak li ci suuf liy gisee ngir mu fay la jëne ñi nga xam ne asawoo ñaawal nañ bi ma amiloo ci lañ liggéey waaye gisi te muy fay la jëne ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ bil xusna ci njëkk de ñan ñooy muhsinuun buur ne ñi rafetal allazina mooy ñi nga xam ne tani boona danañu teet mooy wattandiku méfiyewu kabairal ismi way maggi bakkaar ya wal fawaxisha ak yu ñaaw ya ila lamama lu mooy yu ndaw ya inna rabbaka naka sa borom waasiul maxfirati aji yaatu ñi njéggal la woo yàlla alamu moo xam bikum ci yéen id anshaakum bi leen yàlla yu sos min al ardi ci suuf loola aadama la wa is antum waaye ba yéen ñi ci des nag ajinatun yéen a ngi nekk di ay tën fi butooni umaatikum ci biiri seen yaaya kon yàlla xam ne seen lépp fala tuzakku bu leen jéem a sellal anfusakum seen bopp huwa yàlla alamu moo xam bi man ittaqa ku ragal yàlla ku sell yàlla xam ne ko jarut maa mel nii afarayta dooma solo la si ki nga xam ne te walla dëddu na wali sa alquran wa ata joxe na ci alalam waaye xalilan tuuti lay joxe wa ak daate du matal maanaa du matal wala nga ne wa ak daate mu tul mooy teen bu ñu gas mu jot aw xeer mënatul bënn loolay wa ak daa loolu mooy ñàkk mat rek moo tax ñu koy firee wa ak daate matalut waaye ndax nekk na fi moom ilmul xëy bi xam-xam bu faddu fu watewam yaraa mu gis loolu am lam yu nabba wala solo fu ko bi maa fi suufil Moussa li nekk ci téere Moussa wa Ibrahima allazi bi nga xam ne wa faamatal na ne lan xanaa waxuñu leen lu nekkoon ci téere yu jëkk ya téere Moussa nekk na ci téere Ibrahim ma ngi def citation nag li nekkoon ci téere ba lan la ala taziru du yenu waasiratun bakkan buy bakkaar wisra uxra bakkaaru kenn ki wa an laysa lil insaan ñeelu nit illa ma saa lu mooy lu mu doon liggéey wa an sa'yuhu naka jëfam sawfa yura xalsas na ko wan jëfam ëllëg de su ma yujza des na ko fayal jaza pay ga alaw faa guddaay ji madde wa anna ila rabbika naka jëm si na ci sa borom al muntaha daytalu kaay ba wa annahu yàlla wa moom adxaka yàlla moo reeloo wa abka moo jooyloo wa annahu yàlla wa moom amaata moo rey wa ahya mooy dundal wa annahu yàlla xalaqa bindal mu zawjani ñaari xaaj zakkara góor wala saak jigéen min fatin ci benn toqante ida tumna ba def na ko maniyu de wa anna alayhi naka war na ko na chata sos ga alxuraa guddaay ji mujj mooy dekki wa annahu yàlla wa moom agna moo oomalloo ci ay dërëm ak dinaar waq na moo oomalloo ci ay pàkk ki tabax de wa annahu yàlla wa moom rabbu shi'ra yàlla moom bidiw bu naan shi'ra bidiw bu ñu xam la ma nga ca kaw a kaw Cheikhul Kokki dafa doon defanteeg mu saajala ak xaalima jaxate mu daldi ne ko biddiwu shi'ra ak biddiwu suha ñooy ñaari biddiw yi gën a sori am na ñu ne ñu ngi ci asamaan si juróom-benneel ñu ne asamaan si ñeenteel waaye dañuy fëll fii ñu leen di seen madaar xawla shamsi
daanaka ñu ngi wër jant bi ci ay ñetti weer ba mu ñëwee nag Cheikhul Kokki comme xaali doomu nijaayam la woon mu daldi ko bind benn lettre ne ko asamaan si fekkee biddiw feeñu ci lu mooy Shi'ra wala Suha te ñuy ñaari biddiw yi gën a sori mu wax ndongoom si ndongol xaali ne ko idaa lam tubdi samaa ila Suha fa man naxaahu man nahaahu qad saha fekkee asamaan biddiwu Suha wala bu Shi'ra rekk ci nekk ni mu soree rekk ca ne kon ku jublu biddiw booba ku la tere sax juum na way wi neex na waaye xóot na bu fekkee ne ulama yi Sénégal amuti ulama lu ma yow xaali doomu na jaayam la ndongo su jublu si foofu xamul dara jarute yedd ku ko yedd sax juum na loolu la bind xaali tontu ko ne ko inna Suha nañ mun rafiun fi sama wala yaraha man saha bal man sama mu ne Suha ak Shi'ra ñoo tolloo biddiw la bu yëkkatiku ci kaw asamaan moo taxit ku juum ak ku ñàkkam xel ak kuy fàtte du ko gis ku kawee ku yëkkatiku rek moo ko mën a séen ay ngand lañ kon Shi'ra ak Suha ci biddiw yi gën a kawe lañ ci majmua shamsiya yàlla nag ne biddiw boobu li muy kawe kawe ba ngeen di ko yéem ñépp ñi jàng ilmu nujoom ilmul falak di ko rasdu moom moo gën a jafee rasdu ci biddiw yi booy jàng ilmul falak sa sëriñ bu guddee ba nit ñi nelaw ngeen di génn di xoos yi yéeg di xool biddiw yi ngeen di rasdu biddiw sangam bu fekkee fii nangami ki lay am biddiw sangam bu fekkee nangam waaye Suha mii ak Shi'ra moo gën a jafe rasdu ndax dafa kawe dafa jafe gis te dafa tuuti te buy feeñ day xaw xonq du weex comme yeneen biddiw yi moo tax yàlla ne biddiw boobu ngeen yéem ba di ko rasdu ba di ko toppatoo waa noo yàlla moom huwa moom rabbu Shi'ra moom Shi'ra de waa noo naka yàlla alaka yàlla moo alak aada nitu aad ëllaa ñu jëkk ña wa samuda yàlla moo alak samuda fa ma abqaa desalu ca kenn wa qawma nooy na nitu noo min qablu ci jëkk innahum naka ñoom kaanu nekk nañ humu ñoom adlamu ñoo gën a tooñ waa atgha te ñoo gën a réew ñoo gën a bew de wal mutafikaatu ñu benn ña mooy nitu Lóot ya ahwa ñoo ñu daanu nañ fa ghashaha dikkal na ko maa ghasha la ko muur te dikkal ko fa bi ayyi aalaa'i rabbika anakan ci xéewali sa borom yow nit te tamaara ngay weranteek sikk de haada lii ma la wax kon citation bi jeex na ca fa bi ayyi aalaa'i rabbika te tamaara kon laa taziru waziratun foofa li ko dalee foofu yépp ma nga ca téere Muusa ak Ibrahima citation bi jeex na nag moo tax yàlla ne haada lii fin de citation nazirun lii ak waar la mi ne nuduri ci téere ya alulaa yeddi way jëkk azafati jege na ala sifatu aji jege je te mooy bis pénc laysa laa ñeelu ko min doonillaahi ci la dul yàlla kashifatun aji wuññi afa min haadal hadis ndax waxtaan wu mel ni alquran ki ñu doon jàngal dafay wax ne alquran buñ koy jàng moo xam dafa indi lu reelu wala dafa indi lu jooylu mu ne ku ñàkkam xel rek moo cay ree ndax yàllaa ngi yéem fu ñuy jànge alquran ak di waaru ci ay mbiram lu mu yéemu mu ne ree da caa jaaduwut ndax yàllaa ngi naan afa bi haadal hadis ndax ci waxtaan wu mel ni alquran taajaboona ngeen di yéemu wa tadhakuuna ngeen di yéemu bare di reetaan di ree wa bu ngeen waroon a yéemu kay te jooy wala tab ko ne te ngeen jooyu leen wa antum yéen saamiduuna seen xol yi way sàggan lañ wala si yàlla de fasjudoo sujjóot leen lillahi ñeel yàlla waabudoo te ngeen jaamu ko sujjóot li xeyri maliki suratul qamari makkiyatun sujjóot leen baax na li xeyri maliki bismillahi rahmaani rahim buur ne iqtarabat jege na asaatu bis penc malikiya dootuñ sujjóot ba téere bi jeex ñoom seen sujjóot dara nekkut ci mufassal wa xeyru maliki nag danañ ko sujjóot wér na ci sunna ne yonent bi sujjóot na bii ak yee ca kanam ak ba ca iqraak yooyu waaye malik moom moonu tànnal nen ñun yemalee ñu ci fukk ak benn ya
ñu far ca yem rek iqtarabat jege na saatu bis penc wan shaq xotteeku na alxamaru weer wi de yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxajazi nettali na ulama u siira ñoom ñëpp dañoo nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Quraysh dañoo ñëw daje ne ko léegi daal li ñu bëgg mooy nga won ñu kéemaan gu xar baax gu wane ne yàlla la yónni mu ne lu ngeen bëgg ñu ne xanaa nga xar weer wi mu ne kañ ngeen ko bëggee mu ne buñ toogee ba weer yi am fukki fan ak benn ba mat sëkk ba ron ca guddi ba sa di fukki fan ak ñaar ci nga koy xotti wala fukki fan ak ñeent ba sa di fukk ak juróom lañ bëgg bu fekkee ba ci yor yor nga xar ko ñëpp jan ak moom soo ko mënul ñu nag ñu xam ne kenn du la gëm de mu ne loolu rek la ñu ne waaw mu ne baax na ba boobu ñu di ko waajal nag yónnee Taayif wax leen ko ne suñu waaji ne tey day xar weer wi de ñëw leen daldi yónnee ci arab yi ci àll bi yépp keroog fukk ak ñeent ci guddi Makka fees del ku nekk am gan nag berndeel seen gan ñi toggal leen ba weer wi fekkee dox ba ñëw ci yoor yoor ñu ne waxtu wi jot na Quraysh yépp ne kër ne këpp daldi daje ci Kaaba ga ñu ne moom la ñuy xaar baayam Abu Talib ne ko Muhammad sama doom Quraysh ñu ngi lay xaar ne nañ da ngay xar weer wi man de dama bëggoon su fekkee mënuloo ko nga toog man ma dem aar la wax ak ñoom ne leen ñëwut maa tere sama doom du ñëw ndax kat moo gën nga ñëw ba foofu ñépp ni tirim te doo ko mën a def su ko defee mu nekk gàcce bu war ci Bani Hashim yépp nag mu ne ko bàyyi yàlla du ma teg gàcce du la teg gàcce yàlla moo ma yónni ci ndigalam laa nekk moo ma ko sant danaa ko def te bu boobaa yàllaa ko def ndax moo ma sant ne naa ko def nañ dem rek ñu daal di ñëw ne ko ñëwal nag lu waaye waxoon na ca dellu jot na dikkal nag yónnee ci moom mu daal di jóg daal di ànd ak baayam Abu Talib mu ñëw fekk Quraysh ñu ngi ni tirim ak waa Taif xariyatay ni azim ñëpp ñëw nañu toog sàmmkat yi ñu nekkoon ci àll beeg ñu yore woon gëlëm yeeg ñëpp ratt nañ gëlëm yi ba ñëw nañ ndax gëlëm dañ koy guddee ratt te fukki fan ak ñeent weer wi day taawlu lëndëm day yéex a fekk léegi ñëpp ratt nañ gëlëm yi reer nañ ñëw nañ dëkk baa ngi ni tirim ñu ngi déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw ànd ak baayam Abu Talib ba mu ñëwee ne Quraysh pare ngeen ñu ne ñun koy yow la ñuy xaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xool weer wi ne ko yaa Badru mu ne ko labbayka wa saadika ya rasulallah mu ne xaral ci ndigalal sa borom mu ne tacc dal di ne tacc ci digg bi xar benn xar wi dal di naaw dal ci kaw kaaba gi benn bi naaw dal ci kaw jabalu Abu Qubaysa yonent bi ne yaa Badru xarit bu ci nekk dal di ne ko labbayka wa saadika ya rasulallah mu ne dellul fa nga jóge woon ci ndigalal sa borom ñaari xarit yi naawaat dajewaat delluwaat ci place am ñu ne Quraysh lu ngeen xam nag Quraysh ne ba ëllëg al-Bukhari yi nettali na ne ñu ne ba ëllëg ñu xam ba ëllëgee ba marché Ukaasa dugg ñu dem nag di laaj buñ laajee ñi jóge bori Yaman ndax gis ngeen leen gis biig ci weer yu ñu ne waaw ñu laaj ñi jóge Sham ñu ne gis nañ ko ñu laaj ñi jóge Irak ñu ne gis nañ ko dañ ne woon bu ñëwee fii ci marché bi laaj leen ndax yéen ñi am ku yónente lu koy yéen a ñu jox xibaar ci loolu ñu ne ñëpp gis nañ ko ñu ne Abu Jahl loo xam nag ki mi mbir mu ne xanaa sehrun mustamirun njabar gu dajem réew rekk la yaakaaroon naa ne ñun rek la ñuy njabar waaye ndekee mën naa def njabar gu dajem réew moo tax yàlla ne kon nag waxtu xeet laajee kawtéef ñu jox leen ko bu ñu waaru wul wala bu ñu gëmul mbugal day wàcc ci ñoom te yéen nag waxoon naa ne duma leen buggal lu may xaar ba ngeen dee moo tax buur dal di tëkku nag ne iqtarabati jege na saatu bis pénc wan shaq xotteeku na alxamaru weer wa in yaraw buñ gisee aayatan kawtéef yooridu ñu dëdd wa yaqulu ñu ngi naan sehrun jabar la mustamirun goo xam ne dafa wër ba daj réew mi wa kaddabu weddi nañ wa taboo topp nañ awaawum seen bànneex yi wa kullu amrin mépp mbir mustaqirun aji sax la wala qad jaawum dikkal na leen min al ambaayi ci solo maa fii la nekk na ca musdajarun jajjuwaay xikmatun xam-xam la boo xam ne xikma la baalixatun bu jot
place bi mu war a jot waaye fa maa tuxni du jëriñ nuzuru téere yi ak waaraate ya fa tawalla yonent bi dëddul anum wali sa Quraysh ba bare nag yàlla de yow ma yadu bés ba dina woote daayi aji woote ji ila shay'in jëm ci dara nukrin lu ñu bañ mooy dem ca mbugal ma bu keroogee xushaan danañu dekk mbirom ñu di way xulli absaarum seen bët ya yaxrujoona ñu ngay génn mi ne la daal si ca bàmmeel ya kaanum daanaka ñoom jaraadun ay njéeréer lañ muntashirun yu tasaaroo ci kaw suuf si moo tax yi nañu di way gaaw ila daayi jëm ci aji woote ji yaqulu dina wax keroog alkaafiruna yéefar yi ne haada tey yowmun bés la boo xam ne asirun aji jafe la mu de bay na ñooñu mu ñëw ci noo ak aad ak samood ak nitu firawna ak nitu lóot mu ne kaddabat weddi woon na qablahum li leen jiitu qawmu nuuhin niti noo fa kaddaba weddi nañu abdinaa suñ jàmba wa qaalu ñu ne majnuunun kii kuñ jinneel la wa zujira jajjeef leen fa daa mu daal di ñaan rabboo boromam ne ani man noox kat maxlubun kuñ not laa fantasir yàlla yàlla nga dimbandiku may ma ndimbal nag ndax ñu ngi may bëgg a not moo taxit fa fatanaa ubbi nañ abwaaba samaay bunti asamaan bi maayin ñu wàccee ndox mun hamirin muy dotti wa fajar naa ñu ballal alarda suuf sa uyunan ay sew dem faltaqaa dajana almaawu ndox ma jógee kaw ak mi jógee asamaan ala amrin ci mbir moo xam ne xat qudira dogaleef na ko wa xamal naaw yen nañ noox nag ak ñi gëmoon yàlla ala daati alwaaxin ci gaal goo xam ne boromi alloo la woon allay bant wa dusurin ak i pont lañ ko daajee tajri ma ngay daw ca gaal ga bi ayuni naa ci suñu wattu jësaan mbir mu nekk dig pay li man kaana ñeel képp ku nekkoon ku fi rawee des na ko te mu muñ de wala xad tarak naa bàyyi nañ gaal ga ayatan muy kawtéer wax naa ne ma ngi ci mise ba ci Irak ba léegi faal min mudakkirin wattu leen te waaru faal min mudakkirin ki ñu doon jàngal nee na mooy ndax am na kuy waaru mu ne loolu lay firi ci luxa mu ne waaye boo ko firee loolu bayaan bi du dikk bayaan bi dëgg moo di ne laajteg yàlla gi laajte wu ko waaye daf nu koo digal kon nag bool toog naan faal min mudakkirin ndax am na aji waaru déedéet yàlla daf ne faal min mudakkirin wattu leen te waaru fa kayfa kaana naka la nekk azabi mbugal sama nuzur ak samay waar wala qad yassarna yambal nañ alquran li dikri ngir waaru faal min mudakkirin wattu leen ti waaru kaddabat weddina aadun aad fa kayfa kaana naka la nekkee azabi mbugal sama nuzur ak samay waar way naa ñun yàlla arsalna yónni alim ci ñoom riixan ngelaw sarsaran boo xam ne wu tar coow la fi yawmin ci bés naxsin boo xam ne bu gaaf la mustamirin boo xam ne bu sax la tanziu dana bocci naasa nit ñi kaanum daanaka ñoom ajaasu naxlin banqaas yi datti tàndarma lañ mun qaa'irin yoo xam ne dañ leen a buddi dañ leen a buut te jóor leen fa kayfa kaana naka la nekkee aadabi mbugal sama wa nuzuri ak sama waar de wala qad yassarna yombal nañ alquran li dikri ngir waaru faal min mudakkirin wattu leen te waaru de kaddabat weddina samuud bi nuzuri ci téere yi ak waarate ya fa qaalu ñu ngi naan abasharan ndax mbindeef rek maanaa an nattabi ndax dañuy topp basharan mbindeef min naa ci ñun waahidan kenn ci ñun nattabiu ñu topp ko innaa ñun idan boobale la fi dalalin ñu ngi nekk ci réer u suarin ak sa dum jinne de awul qiya ndax sànneef na dikru alquran alay ci yonent bi min baynanaa ci suñ diggante ñun ñëpp ñu toog rek ñu ñëw sànni ci alquran ñun amuñu alquran muy wàcc ci moom bal lu fi nekk déedéet du alquran huwa moom kay kaddaabun fenaakoon la ashurun ku daa ji yées sa yàlla moo ne yàlla ne da ngeen xam xaddan ëllëg ci àllaaxira manil kaddaabu kan mooy fenaakoon ba al ashuru ku daa ji yées de innaa ñun yàlla mursiloo naaqati way yónni lañu ak gélam fitnatan ngir nattu lawum ñeel niti samuuda ya fartaqibu muñal leen wa sabir te nga muñ wa nabium na nga leen solo ne anal ma naka ndox ma xismatun ab cër la baynum seen diggante kullu shirbin bépp cër muxtadarun nekk na loo xam ne lu ñu teewal la de fa naadaw woo nañ saahibahum ka ànd ak ñoom fa taata te mu jottaliku paaka ba ñu ne kooku mu ngi tudda xudaar ibnu salit mu ne moom la gaañi woo jottali ko paaka ba moom mu ne moom moo ñemee rey kookale fa aqara mu daal di loj jëlam ga fa kayfa kaana naka la nekk azabi mbugal sama wanu dureeg samay waar innaa ñun arsalnaa yónni nañu alim ci ñoom sayaatana xaacu waaye datan genn fa kaanu ñu nekk kaashimil muxtadari ni ki am ñedd bu nekk ci hudd loolu am ñedd bu nekk ci hudd mooy am ñax mu ñëw di ko ñaddal di ko dogal ay fas wala ay nag mooy hashim mooy
ñax mu wow moomu nga xam ne mooy ñadd bi muxtasar mooy gétt gi nga xam ne fa la ñu tëj bàyyi may moo tax naan ka hashimil muxtasari ni ki ñadd bu nekk ci ab wudd wala qad yasarna yombal nañ alquran li dikri ngir waaru faal min mudakkirin wattu leen te waaru kaddabar weddi woon na qawmu luutin bi nuduri ca waaraate ak téere yi innaa ñun yàlla arsalnaa yónni alim ci ñoom sa xaasiban ngelaw loo xam ne dafa ami gembaraay illaa aala lootin lu mooy ñooñ loot mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko ñooñu na ji naaw musal nañ leen bi saxaarin ci njël ga ni'matan muy xéewal mi ne ni naa fa ñun kadalika nag najzi la ñuy fayee man shakara koo xam ne sant na de képp koo xam ne jaamu na yàlla ba sant ko mu ne loolu lañ koy fayee ñii weddi nag ñoom itam lee lañ leen di fayee ndax ñi gëmoon ñoom ci njël ga lañ leen musal ñi weddi nag moom seen njël nekk na njël goo xam ne gu bon la de wala qad andarahum waar na leen ba wattandikuloo leen batshatana suñu téye fatamaaraw ñu sikk bi nuzuri ci waaraate yi ak téere yi wala qad raawaduhu dem nañ bay sàkku lóot am day fii ci ganam ya moo taxit fa tamas naa ñu marmaral aynum seen gët ya fa dooqoo mos leen adab yi mbugal sama wa nuduri ak samay waar wala qad sabaxuum cuuyu na leen bukratan ci léeg suba teel la mbugal ma ñëw balaa bata set adabun mbugal mustaqirun moo xam ne dafa sax ndax duñ dellu si de fa dooqoo mos leen adab yi mbugal sama wa nuduri ak samay waar wala qad yasar naa yombal nañ alquran li dikri ngir waaru faal min mudakkirin wattu leen te waaru boog wala qad jaa dikkal naa la firawna anuzuru waare waa téere ya ak waaraatekat ya kadda ba weddi nañ baayatinaa suñuy kawtéef kullaa lépp moo taxit bañ leen jàppee fa axadnaahum jàppal nañ leen axza azizin jàpp ak ko am kattan muqtadirin koo xam ne axza azizin jàpp ak koo xam ne borom kattan la muqtadirin ku dee am kattan ak doole ak man-man ci seen kaw de maanaam mu rey leen de léegi nag ak kufaarukum ndax seen yéeféri yooyu mel noonu xayrun ñoo gën min ulaayikum ca ñële nga xam ne dañoo gëm yàlla am lakum ndax ñeel na leen yéen yéeféri yi baraatun ak dañ fi zuburi ndax téere yu jëkk yi dañoo wax ne yéen dañ talu ngeen du ngeen dugg safara am yaquluun wala dañuy wax ne naxnu ñun jamiun mboolo lañ muntasirun boo xam ne dañuy dimbandiku sa yow zëmu deesa not aljamu mboolo ma wayu waloon danañu joxe dubura gannaaw ya ball fi nekk saatu bis penc maw'iduhum mooy seen rendez-vous wa saatu bis penc adha moo gën a jommale wa amaru moo gën a wex de inal mujrimin naka def ko ci bàkkaar ya fi dalalin ñoo nekk ci réer gi wa suurin ak sa dum jinne di tëbëkka dal yow ma yusbahuuna bés ba def ne diri leen fi naari ci safara ala wujuhum ci seen xarkanam ya naan leen duuqoo mos leen massa saqari laal ak safara wuñ naan saqara innaa ñun kulla shay'in lépp laf xalaq naaw bind nañ ko bi qadrin ci kemle wa ma amrunaa del suñ mbir illa wahidatan benn yoon la ka lamxi mu ngi mel ni kii ab gendeeku bil basari ci gis de wala qad ahlaknaa alagoon nañ asyaahum seen xeet seen ñu mel ni yéen ña seen ñu niroog yéen ña asyaal qawmu ay ashbaahum mooy seen ña niroo woon ak yéen ñu niroo woon ak yéen ci weddi alagoon na leen faal min mudakkirin wattu leen konte waaru ci lool de wa kullu shay'in lépp lëf faaloo def na ko fi zuburi ci téere yi wa kullu saxirin lépp lu ndaw wa kabirin ak lu mag mustatarun luñ bind la ci si téereb jëf inal muttaqin naka ñi ragal ñi yàlla fi janaatin ñu ngi ca tool ya wa nahirin ak ca yolde ya fi maqaadi sidqin ñu ngi ca tooguwaayu bu dëggu ba inda malikin fa buur ba muqtadirin ku dee jaam kattan suratul rahman makkiyatun ala sahih juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom-ñett saar la woo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la doon jàng ca nax la ban romb woon démb ci xawami mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yónnee jinne yi dañ ne ñun dey dégg nañu alquran ji wàcce gannaaw Muusa yeneen jinne yi ne wante ñun dañ daan taxaw kenn màgg keneen taxaw ci kawam ñuy déglu malawul ala léegi ku dem leer jóge ci bidiw lakk la loolu bu amee am na lu xew am na ku ñu yónni wala am na lu xew daal ñu ne nañ jël ñeenti waxambaane yi jinne yebal leen jinne ay junne at lay dund jinne ak jaan ñoo bokk ñoo am xaasi mushtarak
jaan ñangoorit ay junne at lay dund du dee mukk te reyuñ ko dañ koy rey rek blessé ko mu dee waaye boo bàyyee du dee foofu lay nekk rek ndax moom mooy seytaane mooy jinne ñu yebal nag ñeenti waxambaane ne kii jëmal sow bul waññeeku naawal rek kii jëmal penku bul waññeeku kii jëmal ndeyjoor bul waññeeku kii jëmal càmmooñ bul waññeeku feek gisoo xibaar li tax mënatuñoo dem ci asamaan ñu jëmoon penku ñu naaw ba yegg si Naxla fekk yonent baa ngi génn Makka ñëw ba Naxla di naafila guddi di jàng suratul Rahman